Tout le monde, voilà, les Sénégalais du Sénégal et de la diaspora. di nuyu waa kër nee na ma nuyu Sénégalais yi may seetaan donc nuyu naa ñëpp nuyu naa tout le monde voilà les Sénégalais du Sénégal et de la diaspora di nuyu waa Kër Massar mais di nuyu waa Mbaaw tamit waaw nuyu naa ñëpp. waaw dañ koy pause ba koor gi jeex ñu reprendre ren daanaka sax dew ma studio benn yoon donc voilà ñu ngi ci liñ da nekk depuis ay années déjà ñun am nañ habitude depuis presque mën naa depuis plus de 10 ans sax ñu ngi def suñu initiative Kaay Dok yi et voilà chaque année franchement si la ñuy nekk daal bu ñu toogee ba tàkkusaan ñu jóg voilà sol suñu daal dem seeti kenn ci gars yi organiser ay ndogu génn seddatle ko ñi dajal ci mbedd yi donc waaw loolu daal mooy activité faaru koor gi quoi. début bi initiative bu jóg la nii rek ci gars yi voilà ñu génn li ñu am ci poos yi ku nekk génn li nga yor ñu dajee defar café defar lu ñu am du lu rëy fa la tàmbale donc ñu koy def di ko def depuis 2009 10 voilà mu continuer ba début bi sama gars yi la woon mu mujjee nekk ci staff bi mujjee ñëw dal ci loxo Leuz Diwane ji famille donc pour dire que ne am na évolution yàgg na et franchement début bi mbaaw rek lañ doon yem dem na ba léegi franchement dañ mën naa wax ne Dakar yëpp dañ fu ne la ñuy dem ba ren sax am nañu opportunité dugg ci maison d'arrêt yi donc dem nañ camp pénal dem nañu Forbe donc pour wan que ne voilà franchement léegi daal évolué na bu baax quoi franchement. relation yi ku ci nekk fa nga nekk dañuy am. du choix bu arbitraire choix la boo xamante ne nii selon ànd yi selon fréquentation yi selon xamante yi selon relation yi ku ci nekk fa nga nekk dañuy am yaakaaru war la mën a defal benn sa koñ. donc Leuz Diwane ji famille déjà initiative bi lan la mooy man ak ñoom raw na affaire de musique ak affaire de artiste donc dañuy bëgg tamit occasion yu mel ni ñuy dem saafonteeg waajur yi saafonteeg waa koñ bi ñu xam ne kat ci lii ñii di yëngatu ñii tamit yëg nañ leen en retour donc pour loolu la pour ñëwal leen parce que ñoom tamit fu ñu dem ñu ñëw donc tamit da ciy baax benn même bu dee benn weeru koor benn jour ñu ñëw waa koñ bi xam ñu gis ñu dugg ci kër yi voilà nuyoog waa waajur yeeg famille bi saafonte surtout loolu voilà renforcer surtout liens yi ñu xam ne au-delà de musique ay liens yu naturel la ay liens yu fraternel ay surtout yu humain yoo xamante ne ni loolu moo ñu boole donc moo tax dañ koy def ak ñëpp bu ñu jógee ci famille bi gars yi artistes yi fi nekk samay wóllëre samay comme gars yi li ñuy wax relation yu naturel la donc dañuy fexe gars yi voilà ku ne sa secteur tamit ñu ñëwal la ñu def ko mu yaatu en famille donc loolu la du defuñu ko pour demander soutien kenn demuñu ci kenn di ko tàllal loxo demuñu kenn di ko laaj sponsor xaalisu gaay la dërëmu gaay la ñaqu gaay la ku ci ne li nga yéene li nekk sa poche li nga attan ngay génn ñu séddoo ko suñu biir donc initiative bi loolu la du lu rëy moo tax souvent du ñu bëgg sax di ko fësal dañu bëgg mu naturel ñu xam ne lii la c'est humain point waaw. dina dem ba des fois da lay ëpp doole comme ni ñuy wax ren dem nañ ci maison d'arrêt yi gis nañu situation ni mu demee am nañu yéene bu ñu fay delluwaat ñu demee fa ak beneen xar kanam quoi donc comme li nga wax rek des fois da ngay joxe fii sa doole yem mais des fois tamit yéene bi dina ëpp loolu donc bu ñeneen ñëwee teg ci seen loxo duñu ko bañ donc franchement avec plaisir ubbi nañ bunte yi pour képp koo xamante ne am na yéene ñëw accompagner initiative bi voilà loolu moom à bras ouverts quoi. Kaay Dok mooy defuñu ko pour puukare defuñu ko pour wanewu dañ ko def juste pour dogale ñi xamante ne ni dog da leen fekk ci mbedd yi dog la boo demee sa kër nga ndogu donc Kaay Dok du lu yàgg lu gaaw la diggante timis la juste heure dog balaa ñuy julli timis donc après ñu dem ñu waxtaan ñun en famille donc loolu buñ ko génne ci mbedd yi pour man génn ko dugal ko ci prison yi pour man voilà dem na ba comme ni ma waxee léegi dem na ba idée à la base loolu la woon mais léegi franchement voilà maanaam dem na ba jéggi ñu koy laaj fu ne donc ñun fi ñu suñu doole mën a yem rek foofu lañ mën a yem mais des fois nga dugal ko gars yi di ko laaj fu ne dañ koy laaj ci région yi dañ koy laaj ci yeneen quartier yoo xam ne ñun suñu doole yeegul foofu donc bu ñu amee ku ñu si accompagner ci loolu dañuy jël parce que tamit pour génne ko Dakar dem ci yeneen région il faut mu ànd ak benn doole tamit mais pour initiative yi ñu def ci prison yi Forbe par exemple war nañ fa mën def leneen ak leneen déjà commencé nañ fa def ay formation ak xale yi donc def nañ fa ay atelier d'écriture photographe DJing et cetera pour xale yi donc war nañ ko mën def fépp parce que tamit foofu
pour man gars yi niñ ko mettre gars yëpp dans des cases pour man du yoon parce que ay doomu aadama ñoo fa nekk mala yi sax des fois dañ leen di traité mu jaar yoon da ngay jël xar wala xaj sa kër da nga koy traité traitement bu jaar yoon rawatina doomu aadama même bu fekkee dafa juum mérité na benn traitement bu baax donc des fois dañuy fàttali gars yi ne voilà ñooñu fa nekk du ñëpp def am na ñoom dañ leen tooñ dugal leen fa am na ñoom dañu tooñ mais ci dundu gu sotteegul lu ne xaj na ci yàlla sax dañ koy tooñ jéggalu ko mu jéggal la donc pour man maison d'arrêt et de correction la ñuy wax mais correction malheureusement dañ naan arrêt rek maison d'arrêt dañu war a dindi correction parce que amu fa ki ngay corriger kay da nga koy teg si ay conditions yu jaar yoon